yib na waaw léegi li nga wax léegi wax ko. waa kii dama ko ne. waaw ñu doon wax nañ. waaw yaa ngi dégg. waaw ba lamb ji taxaw. yaa ngi dégg ñii def nañ lamb ji taxaw maanaam wax amatul sama diggante man ak moom. dama ko bëgg a xoolal maanaam saa yow bu ma nelee niit wax du am coow du jiib dawoo jàmbaar amoo fit nee naa la man tàng njàng laa du ma tiit. wul Diop la. Modou avant loolu père. di nuyu waa chef de l'ordre yi. baax na jàppale ma si français bi. waaw service d'ordre waa chef de l'ordre yi sécurité yi policiers yi parce que bu luy rafetee ñëpp toog nii nekk si jàmm. ginnaaw yàlla ñoom la. yaa ngi dégg policiers yi gendarmerie sapeur pompier yi. yaa ngi dégg douanier yi ñëpp parce que lu rafet lu bu dee ba rafet tey ñëpp toog nekk si jàmm rek ñoom la ko waa. macha allah Diop doon sax doon wax neen ba muy ñëw ndaa am ay supporters yu def soog si yoon bi. di leen ñaanal jàmm ju bëri. waaw yàlla may leen tawféex ah. waaw di nuy tàng ñaa ngi tamit ah. waaw dama bëgg mu gaaw moom lu muy wax nga ko wax naka ñu wax man maa bëgg a tëddi. waaw defal naa ko le 26 c'est le moment waay. Diop yow la ñuy déglu Diop. Modou di nuyuwaat sama benn frère sama benn grand Zoungulé xam nga dama dem France mu jóge ba Espagne ñëw France. ndeysaan sama xarit bi assisté ma. ndeysaan xam nga nekk ak ñun ba ni ñuy ñibbee mu ànd ak ñun ñibbi. Zoungulé xam nga dama koy ñaanal jàmm di gis naa taxawaayam trop rafet na di nuyu sama benn boy Ibrahima depuis Paris. xam nga di nuyu sama coach Mor Fall aw ma fayam sama papa Amadia aw ma fayam di ñaanal Amadia numéro 2 tamit yàlla may ko ndam xam nga di nuyu waa écurie Yëmbal Mare yëpp lu mu baax tey dafa bëre yàlla dogal ma am ndam ñu ngi koy félicité tamit xam nga di nuyu waa Yëmbal gépp di nuyu sama staff 100% Diop de staff Diop de nekkuñ ci diine jamono ñëpp képp koo xamante ni si borooru borom soow mi rek di bëggee borom soow mi ak foo mën a ne si àdduna si diaspora bi maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfiq sama turandoo Diop 1 maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam kii nee na dawoo jàmbaar amoo fit moom tàng ñàng la du tiit. waaw kii ay waxu waykat lay wax. waaw pardon. xalam yi bi muy wax loolu yi dañu ko waroon xalamal bàyyi ko mu continuer way. comme moom waykat la mu way quoi. lii amul way. yow waykat boobu buy wax man. yow li ngay yuuxu nii muy wax yaa ngi dégg. li ngay yuuxu nii di ko saliru. barki billaay wallaay taala li ngay yuuxu nii di ko saliru. dama laa bëgg a xamal man ak yow du génn bi man ak yow du génn bi. déggoo ma arbitre bu génnee sama diggante ak yow lu waaye waxoon da cay dellu. waaw yow foofu daa am ay wax ngay tiit yow. déggoo ma ma lay duma ngay wax ay wax. bu jëf wax bi fii la waxal li ngay wax fii booy. bu jëf taxee. waaw waxal li ngay wax fii bu gaaw nga dem ñibbi. yaa ngi dégg nga waajal la nga ñëw taxaw ëpp la doole yëpp pour dire vrai yow man bàyyiwuma la xel ni sax man yow laay bëreel bàyyi ma ko sa xel foofu nga toll parce que dama laa mën billaay walaay taala dama laa xeeb foofu nga toll boo dama laa xeeb booy dama laa xeeb say mag du la fi bàyyi yow laa xeeb si lépp waaw sëñ Fall boo ma xeebee man yàlla xeebu ma ko waa maa ngi ñaan yàlla sutura yow man sama bopp dama laa xeeb si lépp man xeebu ma sama bopp yàlla xeebu ma yaa ngi dégg sa lamine bu rëy nii nga di taala di farare nii bu ma la jàppee di nga xam ne parce que góor a koy bay te jàpp xur la koy bayee maa la mën maa la bu doole maa la gën a ñeme maa la gën a nekk xale maa la gën a ñeme entraînement maa la bu doole wile papa la voilà dama bëgg mu leer léegi dama bëgg yow nga def pour maanaam sénégalais nga promettre benn affaire bu arbitre sifflé sa tànk gi bi kanam bi bu mu feex maa yow ku dellu ginnaaw yàlla la daan ku arrière yàlla la daan amiin waa léegi wuy leen ku arrière yàlla la booy daan dafoo booy sa waa yëmbal sax duñu la digal ne la taxawal nga xeex ak lii loolu xalaatuñ ko xeex ak dinaa la jàpp si bëre dégg nga xeex ak première laa si yemale dégg nga maa yow ku arrière yàlla la daan liis cafa yow boo arrière yow boo arrière yàlla la daan boo arrière yàlla ma daan dinaa la duma dinaa la bëre loo ba nga bàyyi ma daan la liis wul yow demal nga job booy billahi walaay taala bu fekkee ni nga bëgg ubbee lamb booy dina métti si yow de liis cafa bu dee si état de forme bi nga bëgg ubbee lamb booy dina métti si yow trop booy gargaration la ñuy wax wul buuf géwél liis est-ce que sa digganteeg yàlla xam nga ki nga ko seqal moom est-ce que moom xam na ku mu ko seqal moom tamit kii borom soow mi de. man maay njaago or bi tàng njàng bi. buur dafa mbay ni la daal kii ko jàpp daal. du xam ngeen borom benn bët bi. du xam ngeen borom benn bët bi. waykat la xalama leen ko waykat la. kunta lis njaago kunta lis njaago borom benn bët bi. Diop buur kii ay wa kii yow buñ paree dañuy xeex buur loo wax yow lan mooy sa problème ak Liss kii tàng ñàng la waaw
yow kii daa jël lu mu mënul génn da see dugg ba ci biir mënul si génn yow dañ laa dugal ba nga dugg. tàngul di nga xam ni man ngay dajal booy. booy jël sama avance yomb na waaye àndal sama ngoon yombul booy. Liss Cafa. Diop. Diop kon àndandoo ko. taxaw leen yaa rien. yaa ngi dégg. boo taxee mu duma la. jël sama avance yomb na mais sama ngoon àndandoo ko. bu ma la jàppee di nga xam ni yow. mbokk yi. mais non. mbokk yi bisu le 26. bis la boo xamante ne nii. yaakaar naa ni Sénégal yëpp dañoo bëggoon xale yi jàkkaarloo. waaye xale yi bu ñu jàkkaarloowee. xam nga ne du jàkkaarloo bi du am lu ci yomb. te la mi sekk. Modou Mbaye. defal naa déglu ma kii bu ñu jàkkaarloo ak moom. waa xaaral déglu ma ñun ay déglu ma li ñuy wax nii maanaam tey ñun ay nit lañ. waaw yaa ngi dégg. lan mooy bu ñu jàkkaarloo maag moom tooy laabu ji yegg wala dina yegg. dama ne du yomb kii da mooy déglu kii maag moom lu ñu seeg maag moom le 26 avril la. li muy wax na ko ay supporters am lu ñuy wax nañ ko. léegi wuy instant bi dañoo war a géem man ak moom le 26 mais pas li kii bu ñëwee na taxaw fii sama kanam nga xool. waaw wuyul Lamine Seck. kii bu ma waaw Lamine Seck ñaari mbër yaa ngi nii Sénégal déglu leen Lamine Seck ñaari champion yi ñu ngi lay déglu. Diop dafa wax ni bu bëree jox ko Liss Ndiago du ko wecc. waaw. ba léegi juguma si. billaahi wallaahi wa taala su ma bëree jox ko du ma delloo. loolu fii la koy waxee booy. kii qualité bëre bi mooy yor qualité bëre bi yor xaaju sax doy boobu. maanaam dafa dama ko mën aller mën ko retour. kon yow yaa ko dàq bëre. ba tey génnuma si maa ko dàq bëre 1000 fois qualité bëre yi bëre sax bokkul mag moom mag kii. xaaju sax doy boobu. yàlla may dal ak fekkee ba jour bi. voilà. nga taxaw dëggal sa bopp man leer na ma leer yàlla yow say mbokk duñu la digal ne la xeexal ak Liss Ndiago. yow ba ay waxu xeex booy nga yor ñaari loxo ma yor ñaari loxo moo tiim la nga ay waxu xeex yow doo ma la dàq bëre doo ma la bu doole ay waxee booy waa lycée. moo tax nga dégg yow nga dégg. yaram benn la foo dóor mbër yaa ngi dégg wax yaa ngi bàyyi kon yaa ngi doon xam ne yow benn la foo dóor mbër ba nga bëree ba toll fii yow salaam mbër bi boo bu la fencité di nga ko tëjee waaw oui ma bu la fencité di nga tëj di nga xam ne man tool ni yebuma man tool ni yebuma bu la wuy boo taxawee dinaa la duma dinaa la daan dinaa la bëraloo ba waa yëmal xam ne kii naka de kil la ba laa ma ñoo xam ne yow kil nga kil ma doog laa daan booy dinaa la coog wooy aca wuy maa la ko wax fii ñëpp ñu seede Lamine Seck suñu maama ngi nee toog déglu ma suñu maama ngi nii toog maama ngi nii toog maa ngi koy nuyu di nuyu sët yeeg mag yeeg rakk yaa ngi dégg dama ne la lii nii histoire da koy bind maanaam ni nga ko nettalee nii ñoom dinañ tax seen seetali di ko nettali waatee noonu. le 26 jël moo lay daan tamit nga baal ma de. jël moo lay daan dañ koy nettalee noonu incha allah rabbi bu neexee yàlla. maa la ko wax fii say sët dinañ bind naa. yow bu la 26 la wax defet boobu histoire da koy bind waa léegi wuy leen waaw wuy leen ma dégg nga waaw wulu xam defet bi walay daan dama ne la wulu xam man booy doo dégg c'est-à-dire sax dañ ko saan booy xam nga tey jii nga topp rek Lamine Seck yeggali. mais Liss dama gis ngay insister sànq ba léegi ci xeex bi. Lamine dama ne la kii man ak moom bokkuñu si dara. amul benn qualité bu ñu bokk du bëree du xeex du leneen. yow rek yaa yow si lamb ji xeexoo bëree woo ñu daan la yow kese yaa koy def xeexoo bëree woo ñu daan la yow rek yaa koy def si lamb. xeexoo bëree woo loxo sax jugul ñu daan la yow rek gis nañ fi lamb yow kii weesul déglu ma lamb yow kii ay kilo lamb ji yow kii weesuwul nga ñëw si lamb xeexoo walla li mu la wax yaa koy turuwaat yaa dooy xam ne kil nga xeexoo bëree woo ñu daan la la jàppee walla xeexuma bëree ba ñu daan ma waaw dëgg la waaw léegi la 26 la 26 da ngay fexe di góorgóorlu di bañ per pala ñaari xale yi moo tax ñu yegg si fii waaw per pala waaw déglu leen per pala góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii yow waaw per pala Mamadou wuy leen per pala ngeen may ñu sànni ci ay kàddu rek waaw ndax dañu nekk ñaari xale yoo xamante ni mën naa ne bu ñu toogoon fii bañ a wax sax ba affaire bi jeex ñu dem ñibbi jaay nañ làmb ji ba pare. combat ba jar na. waaye yow ba ma yebee sax si wax. waaw wul père mooy wax Liss may ñu tuuti rek parce que dañu bokk si ñaari xale yi nga xamante ni. waaw tey lu mbër mu mag di jar ci Sénégal yegg nañ ci boobu niveau. dëgg la jaay nañu làmb ji liñ ci war a wax nañu ko waaye dama lay xamal ni la ñaari xale lañ yoo xam ni ku ci nekk am na ay foor yu nekk ci yow. Diop de luy ay fooram. Diop de ay fooram day mbër moo xamante ni. day bëre ci ay tànkam te heure bu loxo bi duggee ci sa poqataan. mën ngaa andi jafe-jafe ci mbër mi muy du fii de loolu du fii de. waaye Liss Ndiago Liss Ndiago waaw di xale boo xamante ni ci ñi dàq cadré actuellement ci làmb ji ba mën la dóor te doo fayu ci la bokk. bu ñu xeexee avantage mu am xeex bi mi ngi gën a bénéficier
Luis Ndiago. ndax la waaye nag. waaw boo mënee xeex. waaw sa adversaire dafa war a mën a jàng moytu. moytu dafa bokk ci bëre. dafa moytu ci bokk waaw boo jàngee xeex ba mën a xeex. ki ngay bëreel it na jàng moytu ba mën a moytu. maa ngi sant kër si Tafsir kër si Tafsir champion du monde maa ngi koy sant bu baax gis naa lu may jàppale si box yi kii tey yoonu wax day yàq lis xaaral wax ji du bëri lis xaaral li nga ma yebee ba jël sama avance yow la 26 di nga ma ko Liss ma njëkk a fuur Liss li war a am jaay ngeen ko ba noppi ñun dañuy wax rek li nga xamante ni moom la ñu gis ci làmb ji Luis mii dafa bokk ci xale yi dàq cadre ci làmb ji boo gisee mu commencé bari ay kaawoo parce que dalay naxtaan bu dóor la ko bu impact piège ci loolu lay bëre mais kii di xale boo xamante ni day bëre ci taayam heure boo jógee may ma dama ne la père yow si xeex rek ngay wax père yow man ba may daan ren di seegal ñetti jël yaa toog yaa Modou Mbaye waaw ba may daan général Kéré yaa toog yaa Robert ñooñu ñëpp yaa toog ardoon man jëli moo ko fi daan amul si làmb mais la moo tax ngay wax xeex rek père kii dama koy bëreloo ba mu sonn ma daan dañu gis ci da nga changé ci diggante bi di dóore ci génération combat yu ma commencé yeb moo tax saa lii moo tax bësal sa xol may góor gi mu yeggali bësal sa xol rek jaay ngeen lamb ji macha allah ñëpp jënd nañu ko bu soobee yàlla lamb ji mën naa am combat bi mën naa am kaawo père Pal mën naa am kaawo waaye mën naa jeex ci bëre mën naa jeex kii day bëre ci taayam heure bu loxo bi duggee kii waaw day wone dafa am lu muy wone boo gisee kii may incité ci xeex bi parce que combat yi mu mujj a bëre yëpp ci dóor la ci bénéficié ñii da leen a dóor ñu kaawo ñii da leen a dóor buntu feeñ mu exploité leen looloo tax may insisté ci xar kanam bi nga xamante ni moom nga mujjoo wane ci jamono yi ñu toll muy ñaari mbër yoo xamante ni génn ci favori sax mënta yomb ndax kenn ku ci nekk da nga def ay jaloore yu tax tey jii ñu deen tudd waaye li ma leen bëgg a wax mooy lan dañu dëkk waay